Donc il est là, le grand maman, le coach professionnel ici au terrain Castor, que tout le monde le connaisse dans la commune et à l'intérieur du Sénégal. Donc il est connu partout dans le pays. Donc voilà, c'est Maman Ba, l'international. Donc on est ici avec lui pour qu'il aide les joueurs à pouvoir faire les contrôles, comme on le dit, les contrôles passes, les contrôles orientés, les contrôles intérieurs orientés, les choses comme ça, le jonglage de la balle, tout ça. Donc je suis là avec lui, il m'aide, il me donne des conseils à chaque fois pour pouvoir faire mon travail comme je le fais chaque jour ici, en tant qu'aide-agent joueur, comme on le dit, parce que on est ici à donner la chance aux jeunes joueurs pour aller avoir des tests de football, pour avoir comment on dit, pour avoir des invitations club. Donc on est là. Vraiment, je suis content de lui parce qu'il m'aide, il me donne des conseils sur le foot, parce que tout ça c'est à apprendre. Donc merci beaucoup. Grand maman yow kontaan nañ ci yow bu baax a baax ci sa taxawaay gis nañ ni ngay jàppale jeunes yi di woo parents yëpp tamit pourquoi pas nga joxe sa numéro képp ku bëgg sa doom tegu ci temps maanaam ñu tàggat sa doom mu baax mu ñëw gis la lépp lu ci war nga wax ko xam nga mu doxe ci ndax tamit nit ku ne dañuy naan wax sa mbaax waxu ci sa mbaaxu waaye waxul ci sa mbaax dara te kii c'est un parent ndax man ak doomam la woon fii ba doomam tey yàlla def na génn na mu ngi ci kaw. xam nga ma des ak moom fii ba léegi mu jàppee ma ni doom di ma xelal ni mu doon xelal doomam kon mu ngi noonu waaw moo leen gën a mën a wax boppam merci beaucoup. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare voilà maa ngi tudd Mame Ali Djigo je suis un ancien professionnel footballeur international j'ai servi fii Douane Port Mbossé de Kaolack. J'ai été sélectionné en équipe nationale avec Lamine Dieng. Alors, sur mon contrat professionnel en Arabie Saoudite, je suis à Port autonome de Dakar. J'ai vécu en Arabie Saoudite avec Al-Ansar, Médinatul Mounawara. J'ai terminé ma carrière en France avec Nancy. Voilà. Et depuis mon pari sur ma carrière professionnelle aussi, ça fait plus de 14 ans. Je forme des jeunes et nous avons la possibilité aussi de les envoyer un peu partout dans le monde. Parce que les aduna bi yëpp a ngi football et loolu moom mooy chance jeunes yi actuellement moom laay wax tout le temps mais ku ci def tuuti effort rek mën nga ci génn doo am jamais contrat. ute na ak ñun suñu jamono nga xam ne boo amul woon da lay jëlee nawetaan sax nga dem mais dafa am ay benn travail fondamental boo xam ni c'est la base kooku il faut impérativement joueur bi am ko parce que qui dit joueur un footballeur parle de technique d'abord et ñun loolu dañ ci doon pêcher avant wax naa ko ci ay plusieurs télé li ñu xaw a retardé ñun en Afrique mooy les choses fondamentaux ay passe contrôle n'est-ce pas contrôle yi extérieur intérieur ak poitrine ainsi de suite des tirs précis n'est-ce pas des techniques défensives techniques de frappe technique défensive bu ma koy wax mooy les tacles récupération tacle de dégagement n'est-ce pas c'est des trucs fondamentaux yoo xam ne ñun amuñu ko parce que yooyu bu fekkee da ngay def tacle par exemple tacle de récupération wala tacle de dégagement war a glisser sur 3-4 mètres mais suuf mënoo ko ci def ci lii nga ko mën a amee léegi la Sénégal di commencer yeewu bon ñu commencer di defar ay terrain yu mel nii pour que ñu commencer di fonder xale yi ci suuf mu dem ba ci kaw même les Africains yi nga xam ne ñu ngi à l'étranger tey boo leen di seetaan da ngay gis un peu partout du Sénégal rek Afrique yëpp boo leen di seetaan tey donte ay professionnels lañu da ngay gis ñu am problème boobu ay problème mu contrôle da nga leen di passe ñuy par rapport ak tubaab bi parce que à bas âge la koy jàngee ci terrain yu praticable moo tax loolu dañ koy am ñun dañuy battre trop sur le plan technique n'est-ce pas bon ñu ngi dabu nag moo tax il faudrait lu xaw a soof la mais il faut ñu koy travailler lu bari entraînement club du doy damay wax tous les joueurs nanu fexe am bal fexe même bi sa biir néeg bu amee espace bu tuuti lu mu ndaw daf lay gën a arranger ngay def maîtrise ballon di def technique ballon di jongler di ko téye sa corps presque pendant beaucoup de minutes et c'est hyper important c'est hyper important alors li may yokkaat jour yi nag mooy
chance yaa ngi taxaw kii c'est un fils pour moi et xam naa ay potentialité xam naa yàlla lim ko may bari na ci ay magam ak i baayam yoo xam ni bëggoon na leen ko may mais yàlla mooy dogal moom la ko yàlla jaarale ci loxoom mu am un peu partout des connaissances intérieures extérieures man j'en sais quelque chose alors nit la boo xam ni nitu neen la waaw xam nit nag dafay jafe parce que des fois di nga ñëw indi benn simplicité boo xam ni da lay jàppee sax dof wala ñu jàppee la quelqu'un boo xam ni vraiment voilà mais moom il est comme ça noonu la mel de nature bi muy xale ba tey noonu la mel mais il est plein d'ambition xam li mu bëgg te bitam yëpp mooy di jàppale xale yi xam naa di ko déglu di suivre aussi te jàpp bu baax li muy wax c'est-à-dire lu mu lay wax rek dafay am ci lu mu koy teg waaw xëy na déppam nag duy gaaw parce que noonu la surtout milieu bi dafa xaw a doy waar te li ci nekk ci loo bi dafa bari bon mais man nit ku ma li tax may bàyyi sama yëf bu taxawee ma ñëw taxaw kenn xamul lu ma caaxaan man ful ak fayda rek ci loolu lay dox lii sama équipe la defaat na encore des jeunes yoo xam ne ñi ngi fi yeneen jeunes ay cadets la yu fi des bon y a aussi des y a petite catégorie bi ñu ngi fi mais voilà waaw moom dafa nekk quelqu'un boo xam ni man aussi damay liggéey ak moom bon ci mu ñuy jàppale itam ci sunu équipe bi ci anam yëpp itam vraiment di remercier waat ñëpp di baalu àq bu guddee kontaan nañu mais loolu la di la naan taxawal yow ñun ñooy joxe añ bi tey voilà on est nosotros somos aquí con el jugador con el como se llama entrenador que se llama Mama el padre de Aziz, ¿sabes? Hace mucho tiempo conocimos aquí en Castor que hace todas cosas que ayudar a la gente para ir jugar a la Europa. Es un campeón, un jefe conmigo, un personaje que tengo buen corazón. Yo le oraré a Dios que puede cambiar la ley, ha cambiado toda tu vida, te dar una vida muy lejos, muy feliz. Tú eres un campeón. Gracias. Acha, nice na, waaw, merci beaucoup. Voilà, waaw, comme li coach bi doon wax léegi rek football dafa laaj jàppale. mooy jàppale joueurs yi ndax moom mu ngi nii moom mooy tey par exemple tey mooy jël xaalisam di ko jëndalee ay joueurs ay équipement te da ciy sonn te da ciy wéet te dañuy bëgg sponsor yi ñu ko mën a ñëw sponsoriser xam nga ak ñu ko mën a ñëw jàppale comme ku mel ni Omar Kane Reug Reug le championship l'international waaw le champion du monde Omar Kane Reug Reug ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale coach Mama comme maa ngi la ko doon expliquer yaa ngi ma doon naan gaayen bu xees bi gars yi gis nga ko xeesatul te dafa ñuul nag fi mu toll nii moom naaj bi lakk na ko léegi nag foog nga ñëw jàpp ci affaire yi xam nga mën ko teg loxo ba mu gën a mën a jàppale booy yi ndax dañuy naan nit moom njëriñ rek la ñuy jëriñ ci la ñuy doyee ci moom te vraiment kii soxla na ku ko jàppale te loolu lañ xaw a manqué quoi vraiment léegi nag gis nga am nañ terrain xam nga terrain baa ngi nii xam nga am nañ ay joueurs moo ne ci joueurs yi ne ci ginnaaw yëpp ci ginnaawam lañ nekk ak ñeneen ñoo xam ne ñëwuñu kii formé na ay pro du benn joueur la génnee du ñaar du ñett ñi jaar ci moom ci àdduna signé pro kenn xamul nu mu toll kon nag comme foofu lañ toll ak moom dafa laaj ndimbal dafa laaj ku koy pousse dafa laaj jàppale dafa laaj ñu yokk ko maanaam ndax mag moom dañuy naan mag suñu naan ndox mu tàng suukar saa tax foog mu am ñu koy pousser pour muy sawar a jóg ndax jóg fajar neexul te day jóg ay 6 heures du matin ñëw ci terrain bi di ci mbëkkante moo tax woon tey foog nga woo Reug Reug l'international sa waa ji moom mu ñëw jàpp ci daal vraiment jàpp ci affaire yi xam nga jàppale la ci lépp li nga xam ne da nga koy soxla comme ay polo ay bal ay équipement yoo xam ne nii tey di nga ko mën a sédd say jours voilà tout à fait maa ngi lay jaajëfalaat ci opportunité bii nga ma may pour ma mën a waxtaan ak suma mbër vraiment mbëru gars yi sax laay wax parce que man fii moom la ma gars yi di tooñe chaque fois waxee ñu ne ma mais coach moom foofu sens interdit la quoi foofu moom Reug Reug moom boo ko tuddee bon yàlla moo ko def nag boobu dara du dara la loolu tëddeetu démba dafa am solo man bi ma lay taamu di la bëggal sa bopp ndax sa ambition sa gëm sa bopp bon ak sa bëgg sa liggéey loolu yàgg na boobu waxuñu woon lii yëpp mais ñaanoon nen ko nag xamuñu woon ban gémmiñ moo am barke boo koy fàttaliku fii ci terrain bi la woon ma dalale xale yëpp laa boole woon waaw biñ la dalalee fii ci école bi ma boole xale yu ndaw yi ay 7 ans 8 ans ñoom ñëpp ñu toog uuf la fii am na fi tey ñoo xam ne ñu ngi fii tey ci sunu ginnaaw màgg nii ñoo taxawoon ma ne nag xale bu nekk ñaan ci gémmiñam yàlla def la champion bu mag waaw yàlla rek nag moo xam yàlla rek parce que ay xale nanu woon ñaan nenu en tout cas lan doon ñaan gis neen ko dañuy rafet njortu rek waaw di la wax ne la nag ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax
ñun nag fa ñu nekkoon ña nga fa di góorgóorlu boobu ba léegi léegi nga sawaay may tooñ léegi naa man dafa xeesoon mais dafa ñuul léegi naaj bi boo ci nekkee foog ñu def mais comme yow yaa ngi xees rek kon baax na ba tey dërëm bi génnul gaal gi waaw di la féliciter encore di la encourager et di la wax ne la aussi du sas du dara mais dañuy wax ni yalwaan gars yi boo nee yalwaan saraxeel dañuy seet néew di doole nga koy jox te xamuñu ne léeg-léeg di nga def sarax boo xam ni day ëpp sax importance loolu parce que bu fekkee mbooloo mu toll nii ku nekk bëgg tekki ëllëg dimbali ndeyam ak baayam fameem ba ci quartier na mu toll nga dimbali leen jox leen ay bal jox leen ay jumtukaay xale boobu liggéey ci matériel boobu ba xëy doon professionnel dimbali ndeyam baayam ak waa koñ baak ña dëkk ca quartier ba ñëpp lu mel ni Sadio Mané la muy def kooku xam nga ne ñaan ba dul deñati la déedéet ñaan te ba dul loolu wax expiré dëgg yàlla vraiment waaw te yaakaar nañ ne ci mi ngi moom doon dina daal ci jàpp vraiment incha allah waaw waaw dinaa ko ñu ngi lay ñaanalaat yàlla envoyé wér vidéo wér yëpp macha merci allah. beaucoup Ok. merci coach Adja